injustice la yoo xamante ni sénégalais yëpp war nañ ko mën a dénoncer parce que tey mu dara mënut a justifier nga gis doomu aadama bii doxam yow sa yoon newu ci ay mbiram nga ñëw naan da nga koy dóor loolu dara mënu koy justifier donc pour dire que ni vraiment lii la ñu nekk di dund jamono ji ici au Sénégal maa ngi nekkoon sànq ak Mame Birou wàcc mi ngi nii ak beneen grand boo xamante mën na nekk témoin fii la ñu jugee caméra bi dama ko tourné si yow la féete fii la ñu jugee ci manifestation bi léegi nii ñu agressé ma moom ñu saaga ko man ñu dóor ma ba pare ba noppi pompe ma li nga xamante mooy gaz lacrymogène te des personnes yoo xamante ne dañ doon doxantoo seen ay armes ak seen gaz lacrymogène mënoo yaakaar leen lu ay nervis yoo xamante dañ leen fay te sûrement sax dañu toppoon donc loolu daal laa bëggoon wax la police ba ma demee si commandant bi dafa ma ni moom il ne me connaît même pas man ko boo ma xamul yow say supérieur xam nañ moom bu baax a baax devant les policiers parce que ñu ngi fi nekk fii di gérer la circulation comment un citoyen sénégalais peut être agressé au vu au su de tout le monde et quand on demande d'intervenir dans l'immédiat on te dit d'aller porter plainte foofu la tey ji Sénégal toll nit ñi def seen liggéey correctement ñi ay en tant que ay citoyens sénégalais dégg ne manifestation am na ñu ni dañuy dem participer ji dem xool sénégalais yi nga xamante ne dañuy manifester ñu fekk la foofu agressé la pompe le gaz lacrymogène ba noppi dóor la ba noppi yow ngay demander la police bi nga xamante ne elle est censée être républicaine elle est censée être là pour tout le monde cette police me demande d'aller porter plainte au niveau du commissariat de Point E wala au niveau du commissariat de la Médina communément appelé 4e donc pour dire que ni encore une fois je vous prends en témoin lépp lu xew ci réew mi tey jii Macky Sall et son régime la parce que lii kenn mënu ko concevoir ay nit garé seen oto 4x4 bu noir Ford AA 939 EP def lu leen neex ba noppi dara dem ni dara du leen ci fekk loolu mooy Sénégal tey jii dañuy agressé nit ñi au vu au su de tout le monde devant des témoins am na ñu newoon seen oto am na ñoo xamante ni ñu ngi nekkoon fii ci di jóge université di doon doxi seen soxla donc encore une fois loolu taxoon ma ni dama leen di jël en témoin yàlla baax na mais dinañ ko suivre te duñu bàyyi affaire bu set